asalaamaaleykum yéen samay mbokki bopp man Mbaye Sy Ndiaye bu El Hadji Malick Ndiaye bu Mame Youssoufa Ndiaye maay am mbégte di dellu si tey si seen chronique santé bi comme ni ko suñu kilifa sàkko woon rek ñu fas yéenaa ñëw joxe lenn ci ay conseils mu di ay digle yoo xam ne nii mën nañoo dimbale ngir jafe-jafe ya nga xam ne waxtaanee woon nañ ko ci alarba bi passé te mu jëm ci wàllu connexion internet bi ñu mën cee mucc comme portable moo ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy connecté woo dafay baax it foofu ñu joxe fii lii di ay conseil bi ci njëkk moo di wàllu écran bi nga xam ne ñu ngi koy te mu di écran boo xam ni war nañ ko mën a régler ba leeraay gi muy leer mu mën a wàññeeku su boobaa bu ngeen xoolee seen portable ñu tuddee ko contraste kon contraste bi war nañ koy wàññi ba nga xam ne écran bi du leer lool ba mu mën a sonal bët yi bu ko defee it wàllu sonnerie yi ñu xool sonnerie yi ñuy tànn ndax wàllu sonnerie yi gis nañ ne mën na am jeexital bu mu def ci nit ki ndax léeg-léeg mën nga tànn sonnerie boo xam ne ni dégg gën koy dégg rek mën na am lenn lu mu lay fàttali te du doon événement bu gën gannaaw bi nga tànnee sonnerie bi it volume bi mu bañ a kowe lool ndax it gis nañ ne kowe googu ñaar mën na indi jafe-jafe benn ci wàllu cër yi nga xam ne ñoo nekk ci nopp bi waaye mën na indi jafe-jafe it ci réaction ba nga xam ne yaa ngi koy def saa boo déggee sonnerie bi mu baax it comme ni leen ko tuddee woon ne leen dafa am ay onde maanaam ay xeetu lumière yoo xam ni suñu bët mënu koo gis te muy tukkee ci appareil yooyu mu baax nit ki su demee bay tëdd appareil bi bañ koo jege lool rawatina lii di bopp bi appareil bi naka xaw a dànd te bu ko daandee it na fexe ba jamono yooyu appareil bi bu mu nekk sous connexion ndax su boobaa am na jokkalante yoo xam ne nii lii di bopp bi dina ko jokkalante ak portable bi donte yaa ngi tëdd it peut-être noppalu ga nga war a noppalu su boobaa du am loolu ñu ci bàyyi xel waaye daal na sori yaram yëpp ndax gis nañ ne même bu dee ci wàllu góor wàllu ngóoram lii nga xam ne moo di rawatina connexion wifi bi mën na indi ay gàllankoor ci loolu. liñ ko waxee woon it connexion bi amaana dina jafe ñu ne leen da leen connecté nangami heure wala nangami minute waaye li gën daal mooy bañ a connecté rek continuer léeg-léeg connexion bi dee leen ko dagg boo connecté tuuti après nga dagg ko te it nga wutal ko heure waaye saa bu nekk sa xel nekk ci connexion bi gisoon nañ ne mën na indi gàllankoor ci wàllu liggéey bi waaye it ci wàllu concentration bi nga xam ne nit ki war na ko concentré bu boobaa mën na fa indi ay jafe-jafe su boobaa daal nit ki dafay baax maanaam journée mu def ci benn calendrier nekkat lu ci nekk am na waxtoom bu dee liggéey waxtu liggéey la bu dee xëy na yenn jaamu yàlla yi kooku it macha allah am na waxtoom donte ne moom nit ki ci jaamu yàlla rek la war a dëkk ndax lu mu def rek jaamu yàlla waaye it connexion bi mu wutal ko ay waxtu te bu ci duggee rek mu bañ cee yàgg lor rawatina lii nga xam ne moo di xale yi. wax nañu it ci wàllu nelaw gis nga nelaw nit ñëpp dañoo yëmut ni nga xam ne noonu lañ bindee seen appareil am na ñoo xam ne nii tey bu nelawoon ñeenti waxtu ñoom doyal am na ñoo xam ne juróom-ñaari waxtu sax doyu leen loolu lépp di lu dépendre ci yaramu nit ki ñaara sax ci xeet wi nga xam ne moom la bokk waaye li ci ëpp solo daal mooy nit ku ci nekk sa heure ya nga xam ne moom nga tàmmoon doon nelaw lii di connexion bi fexeel ba bu mu ko dérégler parce que bu ko dérégler comme ni leen waxee woon rek nelaw yi dina des nga koy accumuler di ko boole ba mu mën a dem ba jural la jafe-jafe concentration wala muy jural la ay bopp yu métteeg yu ñu mel su boobaa loolu ñu bàyyi ci xel mu baax it même bu dul wàllu connexion néeg ba ngay fanaan fexeel ba tàmmal sa bopp di fa bañ a connecté woo fexeel ba tàmmal sa bopp lu mel ni ay télé ay yooyu bu fu mënee ñàkk
moom moo gën néeg bi daal na nekk néeg boo xam ne nii boo fa duggee rek xëy na xel ma ca nelaw lay daal di nekk ndax gis na ni yooyu appareil bu ci nekkee jamono ba nga tëddee sa xel mën na nekk ci dem xëy na seetaan télé bi wala la télé bi doon wane sa xel nekk ci wala it wàllu connexion bi sa xel nekk ci ba mu mën a perturber mën a indi ay jafe-jafe ci sa wàllu nelaw kon daal dañu bëgg néeg bi moom nga préparer ko noonu rek ba nga xam ne boo fa tëddee rek nelaw lay doon. waaw kay ci wàllu nelaw it ñu ñëw rek di fàttali ne dañuy bañ nga reer rek dem tëddi li ci gën mooy boo reeree nga génn dem doxantu tuuti boo doxantoo it ñu ko fàttalee ci audio bu njëkk bi rek néeg ba bañ a doon boo xam ne nii dafay am benn appareil bu lay déranger mu nekk néeg boo xam ne nii daanaka yow pour nelaw rek la boobaa it yenn xeetu lekk yi gisoon nañ ko lu mel ni ay ndawal ak lekk yi nga xam ne dafa bëri diwli nag yu mel ni ay pat yooyu yëpp bu ñu ko mënee éviter ci wàllu reer bi moom moo gën bu ndee ba nga xam ne nag moo fa sësit xëy na ñu koy teel a reer waaye bañ ko di guddee reer rek nga xam ne nit ki day dem tëdd mu bën koo jural ay jafe-jafe yoo xam ne nii dina jëm ci wàllu xol wala mu jëm ci wàllu buum yooyu ñu leen fi waxoon te ñuy yóbbu deret ji ci xol bi waaye di ko yóbbu it ci cër yi ci yaram yépp su boobaa it ñu bàyyi xel rek ne lii di appareil moo xam muy appareil téléphonique yi moo xam muy tablette yi ak yu nu mel donte ne ña nga ca néeg ba it bu ñu ko mënee fay moom mooy li gën waaye bu dee mënuñ ko fay it mu di koo xam ne ni xëy na liggéeyam mooy ko mu di ko mën a fay na nekk appareil boo xam ne nii fa muy nekk na xaw a sori tuuti yaramam comme niñ ko waxee ci audio bu njëkk bi ndax li koy waral moo di ne gis nañ ne dina am jokkalante yoo xam ne nii mën na am ci diggante appareil bi ak yaramu nit ki te jokkalante yooyu mën na dem ba indi ay jafe-jafe ci wàllu nelaw bi waaye mën na demit ba indi ay jafe-jafe yu mel ni ay bopp yu metti am na sax ñu dem ba ne mën na dem ba indi lu mel ni ay cancer ci wàllu cerveau bi donte ne loolu xëy na études yi dëgëragul lool waaye daal luñ ci mënti wax rek moo di ne war nañuy bàyyi xel lool ci appareil yooyu rawatina nag gone gi gis nañ yeneen conséquences yu mel ni tey xam na ne suñu réew yi organisé wuñ internet bi ba nga xam ne xale bi fan bëgg mu dugg rek lay dugg xale bi mën na dugg ci yeneen site yoo xam ne nii la ca nekk gërëmuñ ko ba tax xale bi tam teel a découvrir yoo xam ne nii waru ko woon a xam ci bi muy ndaw yooyu it mën na dem ba changer comportement gone gi waaye sensibilité gone gi muy yëg-yëgam mën a dem ba changer ba nga xam ne dem nañ sax ba gis ne loolu war na mën na wàññi ak ngóora waaye it mën na indi yeneen jafe-jafe yu mel ni xale yi ëmb ngeen baal ma ci kàddu bi te rek ci foofu lañ koy jëlee ñu gisit yeneen jafe-jafe yoo xam ne nii mën na dem ba yàq njàngu xale bi ndax temps ba mu waroon a jël ngir di ko jàng xelam mi ngi ci lii nga xam ne moo di internet bi te ñu gis ne léegi réseaux sociaux yi bari na donc comme ni ma ko waxee woon ci àllarba bee passé su boobaa xale bi beneen famille lay am boo xam ne nii bu dee lañ cay def du lu gën rek xale bi mën na dévier ci yoon wu baax dama leen dégg sëñ Cheikh muy wax naan des na tuuti xale yi ñooy yar xale yi waaye defe naa ne egsi nañ ci ndax tey li nga xale bi jokkalanteeg ay moroomam wala groupe yam bokk daanaka du ko jokkalanteeg waa këram donc ñu war a organiser lii nga xam ne ak xéewal gu ñëw ci ñun mu ji wàllu internet beeg yu ñu mel ba li ñu ciy jëriñ ñu jël ko waaye lépp lu ñu ciy lor ñu moytu ko
ma di leen jox dox daje ëllëg insha allah naa leen assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu